Salam alaikum bokki ma len ñu ku nekk sa tour ak sa sante ñu fi ci sali jek saw ci mission cadeau xalé yi ñoo fassiyene lañ naka lañ passé sen xalé bi nana def ma ngi fi sama yaa bi ba yaa ci jamm ma ngi jamm naka la passé sen jamm bal classe cp ñaa ko def sen compte 3e ma yaa ci jamm wa ma ngi ci jamm ma la la sa bakas mu ngi neex rek bal classe cede ñaata la jël 3e parce que ñom dañuy nekk ci table bi ñu tok ñu nekk fofu ñu naan dañuy fo lolo tax ñom ñu jël nda ah dañuy conseil mom ñu jang rek mo gën bu ñu jangé ñu jël premier suñu papa dinañ ñu jëndal ay cadeau yu bëri sax ñu tek ko ci kër gi ak ay vélo ñu koy dawal ci mbéd di bu baax di nga ngeen bu baax may xalé gi dara def mané ça va ça va bien ba naka la passé ci ma ko ko né yo ba on ci jamm wa ba sen classe ñaata la jël tamé bal classe ci merci da xalé gi dara def ça va nek na passé ci vacances sen compo ñata na jël deuxième ban classe classe merci ki la ki xale bu nana def ça va bayan ci jamm nek na passé ci vacances lene sen compo ñata na jël deuxième ban classe ça merci. Ibu kai. Ibu kai. Sabah. Hale bi nana def. Nanti. Sabah. Sabah. Bayar ci dam. Nanti. Si nak kena pas sa bekas. Mune neex lak. Si kum po ya tuna je. Dezi. Bal kelas. Si merci.
passé ñuy neex rek baye alios wa mayos naka lay posé xalé yi ah xalé yi neen daara dañu yoon xalé dañu wara jang jang bu baax bu ko défé lo bëgg ñu défal la té xalé dafa wara jang ku ëlëk hein lo lay conseiller xalé xalé dafa wara yaru té jang bu baax ndax ëlëgam mu défa ëll avenir xalé bu déful bu jangul nak ah gis mo la mbaaw sa morom yëpp lay raw bay def waaw lo lay conseiller xalé dañu gor gor lu bu baax té jang vacances tamit xalé dañu wara jang té du fo kessé lepp du ko lo gis rek da fay am heureu fo ak heureu jang heureu fo da fa am heureu jang da fa am vacances do top fo mi rek di dem da nga war di jang vacances bu ko defé école bu tijé do faté li nga jang du deug waaw lo lay conseiller xalé wa nañ jang bu baax ba baña di dem daré daré mo baax Ça va bien. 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 Ça va MTV man koy sétane bu baax mom lay suivre ce jour té sama mo yenen morom tamit mom la leni conseiller pour ñukoy suivre ndax MTV c'est télé bu neex la tamit té gis na ci avancement tamit pour xalé yi diko sétane gis na ci avancement bu baax OK gis na ci gën bu rafet ndal ci man tok di ma xaar bi nekk gude lañu bëggant woon te dañ ko foggoon ay fo da tuuma la bàyyi ngay dem bi yoon di ma sëri chéri boy foon mu foon xale yi jëm ndar la jaxo yuma gor gor dal yuma jamba ndax ñu jëm te wa lo da am ñaan lo ci ki wa merci Merci. Merci. Du mon école, c'est une chose. Cadeau à l'aide. Si c'est ça, à bientôt.